أشرف المرسلين المبعوث رحمة للعالمين وارض اللهم عن صحب الأخيار من المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi sant yàlla bu baax ci daje bi nga xam ne yàlla rekk ko waral, muy keppaar ci keppaar yi ñu yonentu doon dig ne buñ ko rombee nañ fa jaar. keppaar gi ci keppaar yu la bokk. xilaqu zikri bam ñu waxoon ne su ngeen ko rombee jaar leen fa ndax dër la ci dëri aljanna yi. ki ko oote di Seydi Mamadul Habib Hassan Deme, magam yaayam di suñu yaay ñun ñëpp nga xam ne buñ jaaree ci turam bi ñun dañ koy doyloo buñ paree sëriñ Habib joxe détail bi. waaye ku bëmbësal tudd Seyda Fat Deme bintu Seydi Mawlaay Cheikh Hassan Deme xam ne mooy yaayi kër gi, di soppe, di ko ñaanal ci barke wàllu yàlla yi toog yàlla mayal ñu ko wér ak fan. xéegal ci moom nag mboolem soxna su fi toog ak mboolem soppe yu góor yi fi teew. mbokk yi, keppaar dafay foor ci kem fam aju. wax naa léegi xale yi ma ne leen danga am genn garab ak pom wala garab ak mango yaa xam, mu ñor ñaar jënd ko ci yow. kii jënd ko dem marché Caaroy ut taabal teg fa mango jo di jaay doom $20. kii moom ab hôtel la am, jël doomi mango jo yóbbu ci hôtel ba di ko jaay benn mango $3000. ñoo bokk ndey juñ jugee waaye pàkk yaa leen seeral. mango bale hôtel la ànd ak seer lool, palaatab ceeb ci hôtel boo ko palaatab ceeb ca marché Caaroy yi mën naa am sax ba ca marché Caaroy yi gën a neex, waaye pàkk bële moo tax palaat bële gën a seer. kon nit ñi dañuy foor ci kem pàkk yi ñu aju. pàkk bii nag nga xam ne pàkkab Seydi Mamadul Habib la, dafay aju ci Seydi Mawlaay Cheikh Hassan Deme mi nga xam ne kaana dikran mutajassidan. cernu tur yàlla wa doon dox ci ko la. Seydi Ahmad Sukoyrij dafa wax bàyyi na ko jëmmi leer ju nekk nit la, zaatun min an nuuri tajassam mutajassiman. mooy borom keppaar gi, moo tax keppaar gi foor. sëñ Habib nag daf ñu sant ne nañ jël dara ci loo xam ne yonentu moo ko dénkaane ñu jàngale ko. maa ngi faral di wax toujours nag suñ jotaay yi nañ ciy profité di ci jàllale message l'islam ci njàngaleem tarixa bi ci lumière ab Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. day baax xale yi buñ toogee ak ñoom ñu jël dara ñu fexe ba ñu yóbbu ko. toujours maa ngi ciy taxaw di ko wax ndax mag ñi alhamdulillahi rabbil alamin rëcc nañ, mais xale yi li jàkkaarloo ñoom dafa bari. fokk ñu leen di dimbale ñi xam liñ am lan la pour ñu xam fan lañ war a teg seen tànk. te kat ñoom ñooy relève bi, suñ leen bàyyee ñuy nelaw yeewuñ leen. mag ñi yàlla na yéex ñu gudd fan lool, bés ñëw tële ñëw, xale yi nekkeen seen ron ñu jox leen micro yi, jox leen turbine yi, buñ leen préparé wutoon du baax. moo tax maa ngi toujours may wax xale yi nañuy préparé bu baax, xam ne lii ci ñoom la jëm si. mu yéex mu gaaw mi ngi daw jëm si yéen. fexe leen ba bu ñëwee ci yéen na gën a baax, na gën a rafet, na gën a tegu ci xam-xam.
lii maa ngi koy feddalil xale yi. ndenkaane yonent la wax. waxtaan nag toujours dama ciy faral di wax ne gudd bi amu ci solo, mu jël temps bu bari amu ci solo. lekk ba sa biir fees te la nga lekk amul benn vitamine, xiif sax ko gën. waaye lekk ñaari mbir yoo xam ne dana baax ci yaram wi, ni mu koy tabaxee dana baax ci sa wér-gu-yaram, lu mu néew néew moo gën. benn borom xam-xam mu ne nag kii wax day togg, kii déglu mooy lekk. kii wax day togg, kii déglu mooy lekk. su fekkee lekk gi da nga koo safal xorom, am na ñu dul arrangé. su amul xorom du baax. bu suukar si ëpp, bu mu ñàkk suukar tamit nag. loolu nañ ko di bàyyi xel. suñ bëggee nag togg loo xam ne buñ ko yekkee ñépp lekk ci, nañ dem déglu ji yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wax naa lu yàggul ci benn jataay, boo ñëwee fekk ay xale toog ak seeni wajjur, nga ne booy na ngeen def. paa yi ñoom bokkuñ, moom nuyoo paa yi booy na ngeen def. paa yi duñ jël seen wàll. boo ne papa na ngeen def, xale yi duñ jël seen wàll. nga jaar ci xale yi jànq yi na ngeen def, maire duñ jël seen wàll. benn baat ngay togg ñu mën ko lekk ñoom ñëpp, mooy asalaamu aleykum. xale yi jël seen wàll, mag ñi jël seen wàll, kenn du la mere, ba pare da ngay am tiyaaba teg ci. kon ku bëgg boo toggee ñëpp lekk, del dem ci restaurant bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xool ni muy toggee. alquran yàllaa ko indil muy wax joo xam ne kenn mënta wax lu ko mel. mais nag yonent moo ko détaillé. alquran nañuy julli leen, mais waxu tisbaar ñaata rakka la. ku ci yemoon ci alquran bañ a dem laaji yonent, alquran aqimu salaata dem leen julli ji, nga ne bërët na maa ngi dem jàkka ji julli ji te jaaroo ci yonent, doo xam ñaata rakka mooy tisbaar, doo xam loo ci war a jàng, bu yàqoo doo xam noo koy defaree. alquran dafa ñëw nekk en gros yonent di ko détaillé. moo tax buñ ko dégluwut duñ mën a jariñoo kaamel bi. am na jenn laay joo xam ne bu ci yonent bokkutoon ñun ñëpp dañuy tiit. alquran mu ne wa in minkum illa waariduha, amul kenn ci yéen kuy ñàkk jaar safara. loolu xam dafa doy war. yaxle ci alquran ñu ngi koy jàng. ndayaa si ñëw ci yonent na ko lii boo ci waxut, ñun duñ xam laay ji nu ñuy def ak moom. te alquran moo waxoon ni inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubadun laa yasmauna xasiisaha wa hum fii mashtahat anfusuhum xaalidun. déglu laay jooju. bi ñu alquran waxee ne amul kenn ci yéen ku dul jaar safara, yonent alquran wax na jeneen laaya am na ñoo xam ne sax rythme sax duñ ko dégg. ñi nga xam ne dañoo am teraanga bu bàyyi ko fa yàlla, ñoom dañuy rythme sax duñ koy dégg. kon muy ñaari wax yoo xam ne doy na war. nday Aysa yonent na ko waariduha bu ko firee dugg safara. waariduha mooy amul ku doon romb ci kaw siraat safara nekk soron, waaye am na ñoo xam ne duñ yëg na ña ngi fay jaar. nit dana ci avion jaar ci pee bu tàng jër wala seddu guy, waaye ñàkk koo yëg te romb nga ci pee bu yàgg. kon laa yu mel noonu bu ci yonent bokkutoon sallallahu alayhi wa sallam duñ mën a jariñoo mbokki taalibe alquran. muy téere boo xam ne dafa yéeme. yàlla moo ko yonent na ko maa koy jàng, danga may déglu ma jàng ko, soo paree nga topp ndoor ma, soo paree ma firil la ko nga génn ci. danaa ñëw nag ci ndénkaane yonent bu daf ne fa ida qara'naahu fattabi qur'aanahu summa inna alayna bayaanahu. yow Muhammad kaay alquran a ngi nii kat, danga may déglu man ma jàng ko, su ma ko jàngee nga toppandoor ni ma koy jàngee, man maa la koy firil. summa inna alayna bayaanahu. moo tax firi alquran ci jamono yonent ñaari façon la, boo xam ne moo ko firil boppam
kenn laaju ko ak boo xam ne saxaaba moo ñëw na ko laay ji wax ci ndax ñu mën koo jëriñoo. ma joxe ci ñaari exemple lim firi te kenn laaju ko wa aidu law mastataatum min quwwatin yàlla moo wax ak saxaaba yi ci la ne yonent waxal saxaaba yi nañ préparé yéefar yi luñ mën ci force nañ ko préparé. yonent ci ko minbar la toog na quwa bi alquran wax mooy ngeen jéem a xam nu ñuy sànni ala inna al quwata ala inna al quwata ramyu wax ko ñetti yoon. kon quwa moo ko firil boppam moo ne mooy ramyu mooy sànni booba sànnente lañ doon xeexee booba jamono ak siwul ba léegi sànnente la mais la ñuy sànni moo ute kon moo firi ne quwa mooy ar ramyu loolu firam yonantu la. ak boo xam ne saxaaba moo ko laaj ne ko yàlla moo ne sama wàllu yi am nañ busra ci àdduna ak ci alaxira luy busra mënu mooy gént gu rafet. ar ruya saaliha yara al muslimu aw tura lahu loolu moo ko firil boppam. kon ndeke gént am na gént yoo xam ne busra la ci nit ki benn yaa koy gént wala ñu géntal la ko. mbokki taalibe yi maa ngi woon rek ne alquran yonentu firi na ko te kenn du ko laaj nañ ko mu doog a firi yàlla firil na ko te xaarut yonentu firi ko. kon yàlla firi na alquran yonentu firi na ko te laajuñ ko firi na ko gannaaw buñ ko laajee ba pare. yàlla bu ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diin mu ne wa ma adraka ma yawmu diin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah boobu yàlla ko firil boppam. kon yàlla dana wax ci alquran firi yonent firi dañ ko laaj mu firi ñu laaj ko. alquran nag léeg-léeg mu jib nit sujjóot sax te fekk nekkul jullit. am na benn laay ci suutu Yuusuf fa lamastay asu xalasu minhu najiya falamastay asu minhu xalasu najiya. alquran ci suutu Yuusuf muy laay joo xam ne juróomi baat la di ñaar fukki araf ak ñeent mais daane na benn arabi yu laay ju doy war la lépp ci nekk. falamastay asu minhu bañ demee ba xam ne yonent yàlla Yuusuf mënuñu naago nañ ne du leen dimbale xalasu beru nañ najiyan di way déyante. boroom xam-xam laay ji firi nañ ko firi yu bare juróomi baat ñaar fukki araf ak ñeent firi lu nekk. alquran dafa yéeme mbokk taalibe yi. ñu ñëw nag ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dama jël tuuti ci ay ndénkaaneem def ko daal sa pour ñu jàngale ko. mbokk yi jotaay yi ci la nit di jëlee leeru bàmmeelam ak leer ca pàkki alaxira ya. alaxira yàlla moo ne jant bi dama koy fay dama koy coupé. ida shamsu ku wirat wa ida nujumun kadarat ñaari may lumière jant bi la ak biddiw alquran mu ne yowmal qiyaam damay coupé yëpp. lampe bu naan jant dama koy coupé biddiw ak weer dama leen di coupé. yowmal qiyaam fan la ñuy jëlee leer kenn ku nekk say azkar say salawaat say jaamu yàlla sa digganteeg yàlla la nga ko doon defal loolu mooy lumière booy jaar yowmal qiyaam. kenn ku nekk sa leer ak bopp mooy ne sa lamp yowmal qiyaam. moo tax loo mën ci salaatu ala nabi loo mën ci istixfaar loo mën ci taxaw ci say farat loo mën ci yu baax yi xeeb ko loo ci def yowmal qiyaam moo lay niital mbedd ya ngay jaar. yawma yaqulu munafiquun wal munafiqaat lilladina amanu nzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum. yowmal qiyaam naafeq yu góor yi ak ñu jigéen ña dañuy ñëw ci jullit ñi naan leen may leen ñu lumière. ñu ne du fii lañ koy ñaanee fa ñu doon utee ca jàkka ya ca géewi sikar ya ca keppaar wàllu yàlla yi ñun foofu lañ doon taataanee leer.
kon moo lay xamal ne jëf yu baax yi mooy lumière yi yawmal qiyaam yi nañ ko bëril loo ca def nañ ko xeeb. yonent yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam alquran tudde na ko leer, mooy leer gu mag gi nga xam ne leer yëpp ci moom lañ bàyyee ko nu nuuruhu awwalul wujudan moom la bàyyi wax radiyallahu anhu. su dénkaanee nag nañ jël ndénkaane yi doon da ñaar la ñett ñu def ko darsu, su ko defee ñu jàll ci leneen. yonent nañ njëkk a xam ne dañ koo garante waliyu xifzu la am, mën naa juum, mën naa dugg ci naka sa doon noonu, waaye day gaaw génnaat. al anbiyaau maasumun wal awliyaau mahfuzun. liy def ci yow bàkkaar loolu lañ, waaye bu la yàlla dimbali da ngay gaaw génnaat. ab yonentu du def bàkkaar du juum fii ak mi ngi yore risaale gi di ko jàllale. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ne wa maa yantiqu anil hawa, lum leen wax nuun la. kon bu Cerno Habib waxee ne nañ jël ay ndénkaane xam ne yonent moo ko dénk xeet wi, ñu def ci dars pour mën a fàttali nit ñi suñu sang boobu, loola tànn na waxi ko du juum. imaam Malik bora jàngale radiyallahu anhu ci rawdu yonent daf naan kii rek ci rawda bi moom la waxam di dégg waaw amul critique amul dénget, waaye ku dut moom say wax mën nañ koo lëñ bët bu tombeek sawaab ñu jël, boo juumee ñu bàyyi la ko. kon kii ñu bëgg jël am njàngaleem du juum, ndax yàlla mu ne wa maa yantiqu anil hawa, moo gën a xam yàlla ci jaam yi waaye moo gën a ragal yàlla. benn boroom xam-xam mu ne gaynde ki ko gën a ñeme mooy ki ëpp lim koy gis. kenn ca fooree ba dëkk gaynde ya, gaynde mën na ko romb te du tiit ndax da ko bëri lu mu koy gis. loolu xawfu la. aarif woon yi am nañ muraqaba, am nañ musaahada ba pare te foo leen fekk ji nga ragal yàlla. te borom xam-xam ne nag gaynde ku la ëpp lim koy gis mooy la gën a ñeme, yàlla ku la ëpp lim koy gis mooy la ko gën a ragal. loolu jar na xoolaat. dafa am lu ñu tuddee xawfu ak xasiyatu. xawfu mooy ragal ku la duma, xasiyatu mooy ragal maqaama bi. xam nga chauffeur bi jubadi di dawalee ni ko neexee, client yi di wax mu bañ, bu séenee benn montage day respecté code bi daw normal ba keroog muy romb police yi. amul xasiye ci police yi, dafa am ci ñoom xawfu. ragal na ko jël permis, ragal na ku ko pini, ragal na ko jël weccatam. loolu muy xawfu. su fekkee nag xasiye lañ def yàlla, mooy même boo nekkoon ca forêt ba da ngay respecté code bi. loolu mooy xasiyatu. kon su fekkee seen diggante ak yàlla xasiyaa ci daw, même bu amatoon safara, tegutoon ay yar, amul malaaka moo lay topp di la xool, ñoom dañuy ragal yàlla ci maqaama yàlla bi. wala man xaafa maqaama rabbihi jannataani. yonent mu ne maa leen gën a xam yàlla foofu, maa leen ko gën a ragal. gis nga bu daa bind turam bi Muhammad Rasulullah, xam nga normalement boo koy bind Muhammad nga war a njëkk bind rasulu, bind laay mu ne ci suuf, mës ko def. allahu lay bind mu ne ci kaw, bind Muhammad doo ko bind rasulu. soo koy liir daf naan Muhammad rasul yéeg ci kaw doo ko tudd allahu, mu ne moom tudd allahu du ko teglu mukk ci suuf. nii la ragalee woon yàlla. nit nuyu na ko mu tiim doo ko delloo nuyoo. donc yaa Rasulallah yéex nga maa fay di, mu ne bi nga may nuyu damaa yoratoon nekku moon ci laab, te man du ma tudd turu yàlla wi te fekkuma ma ne ci laab. mu tiim doo ko waaleykum salaam, ndax salaam tur la ci turu yàlla yi. kon kii
li wax ne maa leen gën a ragal yàlla waaye te nit maa leen gën a xam moo ñu war a jàngal tey am njàngam mooy wax benn baat kese nga mën koo firi jamono te du jeex. am na benn xadis laa darara wala dira xadis bu wér la wér na boroom xam-xam yi wéral nañ ko laa darara wala diraara gis nga bi ñu ko toppee di ko càmbar firi nañ ko lu ëpp fanweeri firi moom nii la ay waxam meloon day wax benn baat bi ëmb jamono bu nekk mu jural leen doom ju bees yontu waxam day ëmb jamono bi ñu nekk nii niñ koy déggee bu beneen jamono ñooy day jur yenn dégg yu bees laa darara bul nangu ko la lor mais wala diraara yooyu bul lor sa morom firi moom mu gën a jege moom laa firil xale yi pour ñu mën koo téye mais firi yi bëri na bul nangu ku la lor mais yooyu bul nangu lor keneen laa darara wala diraara ñaari baat la yoo xam ne lu ne la làmbo ay waxam nii la meloon wax na bés ci buntu sant yàlla ne man yàlla daf maa jox jawaami al kalim damay wax benn baat mu ànd ak jamono ba àdduna tukki waxam du sàppi jamono du ko passé heure bu nekk mën nañ cee gàgganti ko sallallahu alayhi wa sallam tey nag ma jël benn ndénkaaneem benn bi da ko def ci jigéen ñi dañoo néew doole te dafa leen joxoon paar bu rëy a rëy da ngay dégg nag toujours ñuy wax ñuy lislaam dafa desal jigéen gannaaw surtout bu nee ba ci ak wàllu miraas foo joxee góor ñaar téeméer jox fa jigéen téeméer dañ bokk benn baay ji seen baay gaañu ñoom ñaar bàyyi ñetti téeméer bàyyi mëti ak baaba nga jël 1000 francs jox baaba jël 500 jox mëti ñu ne lislaam dafa yemale dafa oote ci yemale mais yemale wut pourquoi baaba ñaar téeméer mëti téeméer dañ bokk benn baay ji ñoom ñëpp Ablaye Diop leen jur Ablaye Diop de jox baaba ñaar téeméer ci alali Ablaye Diop jox mëti téeméer ci alali Ablaye Diop dañu lislaam dafa yemale mais gis nga loolu su ku feebar su ko waxee te amoo tawfiix dafay mel dafa wax dëgg waaye jëlal Ablaye Diop nga jox ko ñaar téeméer yi jël mati jox ko téeméer almet jeex ci kër gi facture ñëw gaz bi jeex xale am ordonnance mati moom téeméeram bi du ci jënd gaz mati du jënd ordonnance mati fayut facture ba pare mati day tee téeméer ba pare ñëw na ana Ablaye gaz bi jeex na dana coppate ñaar téeméer Ablaye ba mu jeex des ab téeméeram kon kay lislaam xamoon na ne baaba ñaar téeméeram bii du mucc ci mati kon na jox mati téeméer jox baaba ñaari téeméer lislaam ni la àttee gis nga su la bëggee jaaxal demal ci diya gis nga boo reyee nit da nga joxe téeméeri gileem ci misaal ma wax 500000 pour xale yi mën ko dégg boo reyee nit 500000 ngay joxe bu dee jigéen 250000 lay joxe léegi xanaa foofa ñuy wax danañ noppi jigéen bu reyee nit góor rey nit yal na yàlla musal ci ñëpp nag dañuy jàngale rek ñu ne góor gi 500000 lay jox ndàmpaay jigéen gi ñu ne ko joxale yow 250000 xanaa foofa doo wax ne jigéen la yàlla néewal doole foofa kay yar bi biñ ko xàccee ci góor gi la dal lislaam ndax xam na ne fay téeméeri junni góor a dàq kërti ñu bàyyee ko jigéen dafa néew doole ñu ne ko joxal juróom fukk ay li ma bëgg a wax rek mbokk yi mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam jàngalekat bu am tawfiix la mu joxe benn xadis ci jigéen mu ne istawsu bin nisaa'i xayra loolaa bëgg ñu bàyyi ko xel mu ne dimbale leen ma ci jigéen ñi
maa ngi leen di dénk ci jigéen ñi lu ngeen man ci aw yiw defal leen ma ko ci jigéen ñi istawsu bin nisaa'i xayra. jigéen dafay mbindeef moo xam ne buñ góorgóorlu woon di naxanteeg ñoom bañ baax lu bari mën nañ koo gañe ci suñ dundin. waaye gis nga paan bi bu nekkee ci jigéen ñi boo doon fanaan ci der guddeeg bëccëg te jigéen ñi lay dékku meluñ nañ war a mel pour mu baax dafay jafe. li ëpp ci jigéen ci njaboot li ëpp ci ay doom ñaaral dañuy njeexit lool ci seeni yaay. moo tax noo leen mën a naxee yonent ne leen yéen da ngeen a manqué diine manqué xel waaye yéem naa ko manqué xel ba pare di not borom xel yi. muus loolu lañ def nag muus loolu lañ def. yàlla moo leen bindee ñu bari pexe lool sama yaay xale yu jigéen ñi la lay wax nag yàlla moo leen bind ñu bari ay pexe lool waaye buñ leen bàyyee xel di naxante ak ñoom ndax nday Aysa yonent da ko xamoon su kontaanee daf naan wa rabbi muhammadin maa ngi gën ci yàlla mi yónni yàlla muhammad. su meree rek naan wa rabbi ibrahima gën a yàlla mi yónni yàlla ibrahima mu ne ko merete nga Aysa merete nga. su meree daal mu ngi ci yónni yàlla ibrahima su kontaanee mi ngi ci yónni yàlla muhammad mais da ko xamoon yàlla moo ko dimbale woon mu mën a yar. dañoo baax lool waaye neex nañoo indi nag soo xamee seeni paan rek yàlla mën na laa dimbale nga mën a def ak ñoom. soo leen naxee daal ba jekku leen mën na laa jural lu ne mën na laa indil ku nekk moo tax yontu mu ne istawsu bin nisaa'i xayran muy benn ndenkaane. loola nañ ko bàyyi xel toujours nag maa ngi faral di wax ci jataay yi takki jabar yi ma neen alquran dafa léebee jigéen ñetti baat nee na jigéen tool la jigéen nen la jigéen yére la. góor ñi ñoo tax may wax nañ ko di bàyyi xel. génn góor nga waxoon nañu ne koo mënta muñ da nga koy muñal koo mënta muñ da nga koy muñal. léeg-léeg xam ne jigéen baax na keroog bu amee ñaari fan ngeen merowante wala mu tukki nga lal yeew di lal sala bi ni mu soofee ak ni mu méttee lem sa yére bale ku ko yàlla nattoo sa jabar tukki nga necca da nga xam ne soxna si baaxoon na fi. ku ko defee comme nag yàlla def na seen yu manqué yooyu ñu dee leen ci bàyyi xel. alquran mu ne jigéen tool la nisaakum xarsum maa ngi ci njàngaleem yonent sallallahu alayhi wa sallam comme tool la tool dañ koy bàyyi xel lim ko ñax yi nga xam ne feeñ nañ ci te bokkuñ ci nga sempe ko ndànk fexee waxtu wu nekk yaa ngi koy seeti di ko bàyyi xel. mu ne jigéen tool la duñ ci sori mu ne jigéen nen la. nen nag mbokk yi su fekkee yàkkamti woo mu jural ay cuuj boo yàkkamtee nga omelette mais boo ne ko cëfit mu toj yàqu. kon jigéen nen la soo sàmmee rek mu jural la lu sakkan. nee na jigéen yére la hunna libaasun alquran mu ne jigéen yére la. déggoo ñu ne diw dafa denc soxna da ngay ubbi benn pokos ca kër ga tëj fa soxna tëj ko ñu ne denc naa jabar mooy dencal naa ko ay manqué denc na jabar mooy dencal na ko ay manqué yam lay def mu lay metti tamit ay manqué bu ko net li ma sàmba bu ko net li ma jigéen dañ koy suturaal. waaye dem ba ca penc ma la ma wax démb la ma def yow yaa ngi yàq sa kër. góor ga nee na ku la dàq muñ ëpp la sutura moo la gën a neex kër mais jigéen gone bëy dëkk yëpp ko nurule kon mbokki taalibe yi yonent mu ne istawsu bin nisaa'i xayran boobu mooy benn bi ñu génn foofu. beneen bi ci ndenkaane bi am na ñaar ñu doon yónni ci sahaaba yi bu ñu dem jàngale ci benn dëkk. moo leen ñaari baat yi ma leen bëgg a wax yassira wala tuassira wa bashira
wala tunafira mu ne bu ngeen demee ba ci dëkk ba day leen oote ci yomb yomb bu leen indi jafe-jafe su nga yarekat daaya soo gisee suñ mag ñi sufiyanke yi am tawfiix Ceerno Habib wax na ko léegi oustaz Habib Mbow bi muy présenté nee na sajaade boo ko lalee basang boo koy lal am na fu muy départ am na fu muy yem waaye alquran bu ne bërët yàlla xam fa muy yem dañoo laaj benn sufiyanke ñu ne lu tax mag ñi seen xam-xam gaaw a jàll seen leer gaaw a tasaaroo mën na ko isnu ñett isnu mu am isnun aadiyun isnun shar'iyun isnun zawqiyun isnun aadi mooy kii mooy mag ci famille bi wax jot nañu ne ko kaay wax ndigalal aada moo ko wax loo muy isnun aadiyun mag ma bu jàngee wax bu jàngur wax bu jubee wax bu jubur wax bu fasaa dana wax bu fasaa dana wax aadaa ko wax loo wax ja du sori muy isnun aadiyun isnun shar'iyun jàngee na diineem xam na nu ñuy jàppee xam na nu ñuy miraasee loolu jot doon da xale la moom la ñuy wax loolu sharia ko jox ndigal mooy isnun shar'iyun isnun zawqiyun mooy li Baay waxoon ne wal abdu za qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al isnu biduni wahmin Baay mu ne jaam bi di Cheikh Ibrahima dox ba dajeeg jëmmi xam-xam ñu jox ko ndigal mu ne mag ñi dañu am ndigal ci wax moo tax seen wax daan jëriñ wa daayin ilallaahi bi iznihi mbokki taalibe yi képp kuy oote jëme ci yàlla di yar yontu mu ne yassiru wala tuassiru ci beneen riwaaya wa bashiru wala tunaffiru loolu mooy lan nit ki su fekkee dafa xamut ñëw daw ak ñàkk xamam bu ñëwee bul ko tiital yow safara nga jëm yow koy xaw ma foo jëm yow koy yàqu nga loola kuy oote jëme ci yàlla du waxee langage boobu doo ko yore ni dafay ñëw ne ci njuumte nga dimbale ko ba teg ko ci yoon bu ko tiital bul ko indil jafe-jafe Seydi Cheikh Ahmad Tidiane tariqaam bi comme nañuy jàngale rek jigéen nga bu ngant du julli te du ko fay du or mais da koy fay laazim wasifa hadar comme gis na fóot dañ ko tànnaloo ñaar su ko neexee bu setee mu fay laazimam fay wasifaam hadar moom kenn du ko fay su ko neexee bu setee mu bàyyi laazim ba bàyyi wasifa ba def beneen bi ci toppaat dañ koy taxiirloo mais loola mooy xam ne mag ñi seen daawa bi dafa àndoon ak taysir l'islam bu julli jotee moo taxaw mu ne taxawal wéeru bu sotiir mu ne toogal te bul wéeru soo mu del mu ne toogal te wéeru tëddal jaaxaan mbaa nga tëddee ndeyjoor wala càmm mooy kon diine ji wa ma jaala aleykum fi diini min harajin moo tax képp koo xam ne nañ oote jëme ci yàlla yunus salaa sallam mu ne yassiru wala tuassiru wa bashiru wala tunaffiru beneen bi nga xam ne ci ndenkaane yi la bokk yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam dénk nañu gone yi mu ne nañ bàyyi xel xale yi loola fa lay tëjee waxtaan wi mu ne nañ bàyyi xel xale yi ci ndenkaaneem wax na sunnaam moom yonent dafa àndoon ak dund ak xale umaamatu doomam sa fan sëtam day Zeynab moo ko jur mooy yaayam doomu yonentu moo ko jur umaamatu bu daan julli da koy teg ci gannaaw gi buy rukon teg ci suuf mu taxaw sëpp ko buy sigi yëkkatewaat buy sujjóot tëral teg mu taxaw mu sujjóot te nee na yonentu mu ne lépp lu may def jullee ma ci dàqal wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa te lum neex ci xol bi daana yóbbaale sëtam yi muy benn Xasan ak Xuseynu ay sëtam lañ taxaw na ci ko minbar di xutba ñuy dox di fakka salu
doo de fakastal yonent wàcc ci minbar bi fab leen ñoom ñaar ne yàlla wax na dëgg innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun njaboot daal fitna la wàcc fab leen ba pare continuer xutbaam kon yonent mu ne nañ fexe ba xale yi nañ la ñeme doom da ngay fexe na la ñeme loolu mooy sunna yonent dénk nañu gone yi beneen darsu ci gone Aba Umayr mbokkam Anas la dafa yoroon benn ceko bu ndaw doon ko foye bés yonent ñoo fekk xale bi beru xaw a tiris trop ndeke ceko ma moo dee yonent ñëw ci gone gi na ko Aba Umayr maa faala nuxayru ana ceko ma nu mu def mu ne ko ceko mi dafa dee bu yonent defal ko waxtaan ak moom kuy jaale xale loolu oyof moo koy waral kuy jaale xale am ceko te nekk yonent bi yàlla bi loola xam nga ne darsu la xadis bii l'imam Shafii ganase na Ahmad ibnu Hanbal soxna si doomam bu jigéen doon dégg papaam di tudd l'imam Shafii mu ñëw ganase ko mu ne ko papa kii mooy kii nga doon tudd moo tax waxtaanee borom xam-xam waxtaanee ko baax sa njaboot bu njëkk mag ñi léebeen luppeen boobu lañ doon jàngal xale jom di ko jàngal fulla di ko jàngal mu xam askanam xam boppam am lu muy bañ am lu mu bëgg gis nga léebeen luppeen yooyu message bu mag ñi doon jàllale la mag ñi bu ñu doon añ dañuy waxtaan bu ñu reere pare waxtaan bu ñu paree géew ak seeni doom waxtaan di leen léebal fekk dañuy tabax jikko moom olof la mooy jikku ci rek dañ ko ci ji xale xol bi suuf la jikko yu baax yi dañ koy waxtaan ak moom pour jikku ci l'imam Shafii doon waxtaan ak doom ji doon waxtaan ak doom ji Ahmad ibn Hanbal di waxtaan ak doom ci l'imam Shafii bés Shafii yu gane si ko mu ne papa kii nga ma doon tuddal mu ne kii la kay mu ne papa dama bëgg nga may ma fanaan ci néeg bala nga xam ne damay jàkkaarloo moom dama koy séen ci porox ndoll bi di xool ni muy jaamoo yàlla ndax kii da nga ko fonk l'imam Shafii yu ñëw ñu indi reer bi mu reer dañ doon wax sufiyanke dañuy lekk tuuti mu lekk jekku bool bi lekk ba kéemtaane xale bi ne waaw ma ne xanaa kii moom lañ jàngoon ci regg yëpp addisi xale baa ngi koy tare ci xel mi ne kii xanaa du Shafii lekk mu ko bëri kii muy benn muy yurndu nu muy naafila mu sàngoo mbàjji ma uti fajar xale baa ngi koy xool jugut mi ngi ci mbàjji mi rek ba fajar xar mu sànni mbàjji mi rek kabar mu xëy ne papa yow daal dëgg daal kii ni nga ma yaree sax daanaka moo xaw a tane kii lekk nguréy gii man maa ko xool daanaka ba mu reeree la tëdd nelaw ba fajar xar li ma ci gën a yéeme rek jàpput mais papa sagan kii mooy kat papa ji na ko teyal nag bu baax ci sama gan gi ñu toog de waxtaan bi ñu xëyee moo doom ji na ko sëriñ bi kat sama doom ji am na lu mu jàmbat mu ne lekk yi bëri na nelaw yi bëri na te da ngaa nelaw guddi gi ba mu jeex te bi nga yeewoo jàppoo mun ko wax mu ne wax na dëgg de mu ne damaa xam ne yow saw ñam bu leer lay doon lépp a muy dagan te su ma gisee ñam bu mel ni sa ñam wi naa ci regg ay fan ndax ma mën cee daw aw xel bala moo rees li moo tax ma duy biir ba mu fees pour ut départ soo gisee ma fanaan ci mbàjj mi ba bët set ma yeewu dama nelawut mu ne ko ndox nelaw mu ne xadis ba yéen waxoon xale ba Aba Umayr naka ceko mi ma xam ne kon ndeke yar picc tënk ko dagan na ma jël mu génn ci masala yu bëri ci naka ceko ma ndax fekk na woon jël picc yi def ci am kaaf fermé araamoon na kon yonent du ko jaale petaxama mu génn ci lu mat masala yu bëree mën ko ci addis bi laa fanaan comme nelawu ma nag ma da bi ma xëyee ma da di kàbbari julli doom ji xam ne papa ji kim ko doon wax waajaangoo kon manqué rek yonent ak gone
Baay mi ngi nettali ne kàbbar yi am ci iid xam nga bu ñuy kàbbar de julli allahu akbar julli farte benn kàbbar la. maa ngi lay wax nag na la yow nga doon wax allahu akbar soo demee ba ci kër ga fexeel ba mu nekk ñu ëpp nag allahu akbar la ñuy wax xamul lu muy firi nag xanaa xëy na Sëñ Habib ñoom ñu demoon keer xam ne ñoom mën nañ koo firi waaye daal ñun ñi nga xam ne ci daara yi la ñem akbar ma man xamul lu muy firi. kon yow mi ko doon wax di ba ko del wax ak allahu ak dañ ko yóbbaale darsu la rek comme jataayu daara la. julli farata am na allahu akbar yu bari mais benn rek ci farata nag mooy bu njëkk bi allahu akbar boo demee loolu ngay wax du allahu du akbar allahu akbar moom la ñuy kàbbaree mooy takbiratul ihram benn yoon la. julli néew moo am ñeenti kàbbar bu néew bi buñ ko tërlee ci jàkka ji allahu akbar daal di ñaan allahu akbar ñaan allahu akbar ñaan bu ñeenteel ba nag bu la neexee allahu akbar ñaan su ne allahu akbar sëlmal ñaari boo demee Cheikh Khalil jàngale na ko. julli néew ñeenti kàbbar xaw ma lu muy firi mais ay darsoom ci. ki doon taxaw fii doon waxtaan tey mi ngi nii tëdd mënta dem borom alal ja nga doon dégg mi ngi nii tëdd tey mënta yëngatu. kii tey bu neexee yàlla tey ci suuf si lay fanaan amul taal cuure amul taal làmp raglu na lool yàlla rek ko mën a def nag moo tax ñu tudd ko ñeenti yoon pour na xam ne ku màgg rek mën a def nii. nit ni mu bëri affaire ba la suuf taqee ni ngay fompoo ñu la loo xam lépp suuf la xat lool ke la gën a bëgg bu la géntee ñeenti yoon dem saraxe toujours moo ko xale lay xamal ne dee du affaire dee moom li imam Cheikh di wax dëgg yàlla nañ fi yàgg mu ne yàlla nañ yàgg ci kaw suuf si waaye ñaan googu nañ ko bàyyi xel yàgg ci biir suuf si yàgg ci kaw ko gën. bu ko nit gisee def moom yëpp nit mën na ci nekk ñu réglé ko ba mu des dee boom rek mooy dara ngeen mbir moomam de xam naa kenn mënu cee mucc mais yàlla may fan yu gudd soo dee mbokk taalibe yi ñu def ñeenti kabar moom la ñuy jullee néew loolu pare maa ngi ci bàyyi ak xale ma tëj foofu nag sëñ Habib mooy yonent dafa ñëw kabar Xasan dafa yéexoon a wax ñëw ci jullit tabaski yonent allahu akbar sët bi toppandoor ko ne allahu akbar yonent ne allahu akbar sët bi ne allahu akbar ndeke moom mi ngi julli mais ci même julli gi tamit mi ngi ci sët ba bàyyi mu ne toppandoor googu sët ba doon ko toppandoor maam ja di wax sët ba di wax biñ paree dañ koo bàyyi ci julli gi moo tax allah gu bëri bëri wala li yonent ni mu doon jàngalee darsu la yonent ak gone ni mu leen doon sóoraale di leen yóbbaale. Fudayl ibn Iyaad benn waliyu la dafa am doom bu jigéen mu dee muy ree ñu ne ko sëñ bi yow ree nag mun naa xanaa gërëm dogalab yàlla rek benn waaye laaj na waa kon xanaa kon Fudaylu maqaamaam bi dafa mel ni moo gën a koy maqaam yi yonent am doom Ibrahima faatu moom muy jooy inna al qalba yaxzan wala ayna tadma wala naqulu illa ma yarda rabbuna yonent am doom mu faatu muy jooy Fudayl ibn Iyaad laay wax Fudayl ibn Iyaad am doom bu jigéen mu dee muy ree ñu ne waa du ngeen seet yonent bi ak waliyu bi waaye borom xam-xam yi boo leen dégloo rek doo juum mu ne kaay leen wax leen li muy wane mooy néew dooleeg Fudaylu ak am dooleeg yonent kii dafay ree pour gërëm yàlla kee jooy na te mi ngi gërëm loo yàlla mi ngi yërëm doomam mi ngi joxe message aw xeetam noonu la ku ci am koo deele boo jooyee man nga roy kon jooy maanaam benn xeer la bu jam ñetti picc gërëm loo na yàlla yërëm na doomam jàngal na aw xeetam kon mbokk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lépp lu mu dénkaane su defee am nga tawfiix
lii la ñuy wax ci jigéen kuy jàngale di oote ci lislaam lii la ko wax gone yu ndaw yi nii la ñu dénk pour ñu doon dund ak ñoom loolu il faut ñu di ko bàyyi xel bu baax kon daal ci tënk fa may tëjee mooy ñi ngi gërëm bu baax Seydi Mouhamadoul Habib mi waxoon ne nañ tànn dara ci ndenkaane yonant kii mooy suñu yonant nañ ko bàyyi xel bu baax lépp loo xam ne wax na ko moo ci jiitu aw xeetam moo gën a xam yàlla moo ko gën a ragal moo ëpp yërmande ci lu yàlla bind moo gën a mën a def yëfi nit waaye moo gën a def yëfi ku mat yéen wax naa leen su xiifee dana wax ne xiif na ci misaal su feebaree dana wax dama feebar su gisee lu ko war a jooyloo dana jooy su waree ree dana ree nit ku neex a roy la am na nag koo xam ne ni rek ci misaal tey bu ko gaynde songoon wala dara mën na jot gaynde ga ba mu sukk ci kanamam loola maqaam mi yuntu moom lépp lu yëfi nit da ko doon utiliser pour mën a jàngale gàddaay na làqatu ci misaal fanaan ci mpax jox ju guddi jaar ci beneen mbedd ut ñu koy xoolal dégg nga fay ñu koy gide lu tax loola day jàngaleen ëllëg wali yi wum dal yàqu dara ci maqaama bi moom yëfi nit da ko def ba mat sëkk daana rawante ay soxnaam yonentu bëri na ak rukaana yonentu rawante na ak ndey Aysa lépp loo xam ne nit da koy def nit ordinaire da koy def nekkoon na ca pour lan ndax mooy jëmmi jàngalekat bu mag bi mooy ki nga xam ne moom la ñuy royloo moo tax mës sa tëb yëfi nit def loo xam ne dafa yëfi nu bu wala yëfi xususiya la kon mbokki taalibe yi lii daal dara la ñu jukki woon ko mu bari mu néew nañ ko yóbbaale di gërëm Seydi Mouhamadoul Habib bu baax di seedeel mbokki taalibe yi ne leen di ko wax ci kanam suñu yaay Seyda Fat Dem ne nit ku baax ku rafet jikko sëñ Habib dëgg-dëgg amut ci ñun ku seedewut ci moom jëflante bu rafet jaam yàlla bu sell la nit ku am xol bu rafet la amut lenn lu muy denceel nit ci safaan lu waay am ci mbaax yéene na la ko sëñ Habib kenn mës sa gis fu muy xëccoo wala fu muy xuloo ndànk lay dox ndànk lay wax yërmande ju yaatu jëmmi si Xasan Dem la awma ci benn sikk kon te lii ma seede ci moom li sëñ Habib wax léegi sëñ Habib Mbow mun a njaboot ak Cerno ak almet la kenn ku ne mën naa taal gaz su ma jëloon 16 boobu teg fi Cheikh Mouhamadoul Kabir li lay seede ci moom bu fi Cheikh Abdoul Baqi toogoon li lay seede ci moom ba ci Seydi Ali Tamasin mi nga xam ne mooy seen rakk ñoom ñëpp ay jant lañ ay nit ñu baax lañ ñun daal ñu ngi sant yàlla moo ñu tànnal yonent yàlla Muhammad tànnal ñu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane yi te tànnal ñu Cheikh Ibrahima jox ñu Cheikh Xasan Dem dëgg-dëgg desalu ñu dara ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm jataay bi yëpp lu ci rafet nag ci wax ji ci barkeeb toogaale gi la lépp lu ci manqué jaam bi yàlla bu doy de moo doon wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية